xamante ne nii moom mooy ca hémicycle bi kon donc ñàkk respect ci population yi muy beneen bi ki des mooy ñàkk am fit ci jàkkaarloo ak Ousmane Sonko muy ñaar beneen bi ki des mooy coup politique bi nga xamante ni ñëw na daal ci seen kaw mooy Sénégal nekk ci dëy xalif général des Layènes génn àdduna ñu war a mën a pare pour lépp lu jëm ci wàllu politique duñ ko def donte sax ba ñuy taxaw ña ngay def ay une minute de silence ay lixlaas pour ñaanal ko et tout waaye contrairement ñi nekk seen mujj di Ousmane Sonko dafa wax ni que lépp lu ma waroon def ci wàllu politique damay préféré ma bàyyi ko ndax Sénégal dafa nekk ci dëy kon donc loolu coup politique la bu nga xamante ni nii dafay topp ñi nga xamante ni ñoom ñooy opposition bi kon ñu dem rek teewlu bien que gis-gis yi xaw na uute foofu Malick Thiandoum ñëw na sax ci peut-être propos yi Ousmane Sonko di wax jëmale ku ci mel ne que Abdou Karim Sall ak yu ni mel te man nag d'accord maa ngi moom foofu sama jàngat dafa ñëw ci ni que comme ni ma waxee woon assemblée nationale dafa nekk le lieu par excellence bi nga xamante ne nii foofu la ñuy dóorante ay coups ci ay respect ci ay position waaye tam politiquement yooyu da ci am bu fekkee dafa nekk une question technique bu fekkee Ousmane Sonko tontuwul techniquement ñëw di ko def ay jugement de valeur su boobaa mën nañ ko wax mais bu fekkee dafa nekk une question politique bu réponse politique bi ñëwee au lieu que nga wax question bi ñu posé mais ngay wax réponse bi man tam loolu d'accorduma ci ak ki nga xamante ni moom mooy sama mbokkum ngaay bi di Malick Thiandoum waaye tam ki nga xamante ni mooy Chérif Dia ñëw na ci ñàkk d'accord ak ñàkk opportun bi nga xamante ni moom la boycott bi ñëwee taxaw ñàkk ko am utal cëslaay beneen bi ki des aussi coup politique bi nga xam moom la ñu recevoir ci bis bi nga xamante ne waroon nañu ci profité ñoom itam daal di compatir ak le Sénégal rawatina suñu mbokk laayeen yi ñuy ñëw di def wàllu politique kon ñu daal di teewlu rek waa TFM ñoom itam seen gis-gis ci li nga xamante ni moom mooy actualité wu bis bi bu dee saa lay doon. nga xam ne moom moo fi du démb waaye ñoom opposition parlementaire jël nañu dogal ni dañuy banque seen yoxu ci liggéeyu duñ ca bokk ndax dañoo jàpp ni premier ministre yu ñëwee assemblée nationale xañ na li yitteel dëgg askan wi du ko fa wax waaye ñu ne ay attaques personnelles ak yeneen posture yoo xam ne dañoo jàpp ni loolu àndul ak démocratie. bon y a rien de nouveau sous le soleil bu ñu wax ci kujjee ak mbiram boycott fii ci Sénégal parce que yàgg nañoo gis ay député ci assemblée nationale. di boycotté donc bu ñu taxawee nag ci li nga xamante ni moom moo waroon a xew tey politique aussi opportunité dafa am je pense que ay actes yoo xamante ni boo koy posé da nga koy xalaat et bu ñu taxawee ci opposition bi je pense que démb raté nañu une occasion parce que Sénégal xamante ni dafi am ñu nekk ci dëj depuis yeewoo kilifa gu mag goo xamante ni wàññeekoo na fi on est en deuil déjà donc je pense que c'était pas hier même une journée d'opportunité boo xamante sax war nañu def politique. même si avant ñuy commencer conférence de presse bi jox nañ ki ko la ci ginnaaw muy Abdou Karim Sall mu def ay ñaan et cetera ne dañuy ñaanal kilifa gi et donc ku ne xam na ni diine dafa am importance ci société bi même suñu république même si on parle de république laïque mais diine dafa am place boo xamante ne am na ci donc war ma mayutoon démb sax ñu taxaw di def bool politique alors qu'ils avaient l'occasion même de reporter seen conférence de presse bi nga xamante ni defoon nañ ko dem et donc l'adversaire aussi a profité de l'occasion parce que boo xoolee dem c'est Sonko ak son gouvernement son régime qui ont marqué des points parce que ñoom nee nañ dëj bi tax na ñu daal di reporter ndaje mi nga xamante ni lu amoon na et loolu il faut applaudir parce que comme ni ñu koy waxee Sénégal day réew moo xamante ni surtout kilifa diine yi taxawaay bi nga xamante taxaw nañ ko et donc ñoom ils avaient l'occasion également de le faire parce que annoncé nañ la veille ne dañuy def conférence de presse dans l'après-midi alors que kilifa gi mi ngi wàcc liggéey le matin donc loolu aussi il faut carton rouge bu ñu koy jox ko cette opposition taxawaay bi nga xamante ni donc taxaw nañ ko et prétexte bi ñu wax aussi ça ne tient pas la route parce que dañu dem élection sénégalais yi daal di fal jox majorité ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk de tout temps aussi règlement intérieur bu fekkente ni question d'actualité dafa am premier ministre ak son gouvernement bu ñëwee ñi nga xamante ñoo am majorité ci assemblée nationale ñoo ëpp la ñu jël kàddu ñoom ko jegi aussi ñoom ñu séddoo ko l'opposition bu ne opposition parlementaire donc am na groupe parlementaire bi nga xam ne moo fa sës moom mooy takk wàllu te Aïssata Tall Sall jiitu ko ak les non inscrits la dernière fois bi moo naroon nekk deuxième fois le premier ministre teew ci assemblée nationale ngir tontu à ces questions là la dernière fois ñoom nee nañ am na sax loo xamante ni def nañ ko maanaam may leen une troisième question boo xamante ni war nañ ko poser ndax bu njëkk ñoom ñii ban fi nekk à l'Assemblée nationale dundoon profité ci li nga xamante ni moom mooy seen majorité comme règlement intérieur bi nag moom moo xool naka la ñuy distribuer paroles yi donc maintenant ni premier ministre bi di répondre rek yu ni mel parce que même ñi ko fi jiitu daan nañ gis buñ doon ñëw
les questions sax gën koy préparé moo tax ay Boun Dionne wala ki nga xamante ni mooy Amadou Ba on parle même de dictée préparé donc ñoom dañuy préparé questions yi ba nga xamante ni ku ñëw loolu ngay posé donc li nga xamante ni moom mooy boycott moom amul sens à mon avis bu fekkante ni dañ leen a fal ngir ñu dem assemblée nationale c'est pour que ñu teewal fa askan wi et je pense que li na la nature aussi a horreur du vide quoi donc ku gedd sa comme ni ko olof yi di waxee ñu teew fa poser question parce que loolu la politique aussi defante la il faut être assumer li nga xamante mooy sa responsabilité même bu dee benn question la nga taxaw poser ko question parce que looloo tax ñu leen defal ñoom députés yi looloo tax également ñu leen defal et je pense que cette fois-ci quand même cette opposition parlementaire est passée à côté. Alaaji Malick. waaw d'abord ni ko Chérif waxee ci njalbeen gi. démb li gënoon. mooy ñu reporter ñoom tamit parce que am na xew-xew bu fi am kilifa gu mag di xalif général des Layènes dëddoo fi nga gis immédiatement côté état bi ñu ne ñoom day lépp lu ñu jàppoon pour def ko ci wàllu assemblée nationale dàq nañ ko ba altine ndax jëmm ju tedd jooju fii jóge donc l'opposition aussi démb loolu la ñu waroon a def pour ñoom aussi nekk dans la même dynamique parce que def nañu conférence de presse mais impact bi mu war a am amu ko parce que démb ñëpp ñi ngi doon wax ci li nga xam ni moom moo dal ci communauté layène bi bien vrai que def nañu une tradition taxaw ñaanal kilifa gi mais li gënoon mooy ñu reporter ko beneen bi ci des aussi mooy tey li ñu remarqué mooy l'opposition dañu gën a booloo l'opposition parlementaire parce que xam nañu ni face à l'écrasante majorité bi nga xam ni moom moo nekk ci assemblée te féete ci côté Pastef ñoom tey seen salut mooy ñu am unité d'action maanaam booloo di xalaatandoo di yëkkatandoo di dóorandoo donte ils sont une infime minorité et ça c'est une stratégie bu nga xam ne tey c'est une question de survie pour l'opposition beneen bi nga xam ni aussi moom moo ci toftalu mooy le boycott dafa bokk ci li nga xam ne stratégie la pour wane sa désaccord ci lenn mën na am impact comme mën na bañ a am impact mais sur le plan de la démocratie quand même une opposition parlementaire bu boudé l'Assemblée nationale am na lu nga xamante ni njeexital la ci wàllu démocratie mais li nga xam ne aussi moom moo ci xew mooy ak nu nguur gi mun a taxawee ak nu premier ministre Ousmane Sonko mun leen tontoo leen wala ak lu ñu leen raayee au niveau de l'hémicycle warul mun a tax pour man ñoom ñu retiré wu parce que c'est à leur perte li nga xam ne moom la ñu am comme mission muy askan bi ñenn ci ñoom wóolu leen ba yóbbu leen ca pencum ndaw réew ma li nga xam ne askan bi da koy ñaxtu ak di ko mébét ci doxalinu nguur gi ñoom ñu taxaw wax ko ñëpp dégg ko même bu ñu leen di raaye wala ñu leen di xas loolu dañ ko war a def parce que taxawaay bi ñu am jamono ji gis nañu ni bu assemblée nationale amee ku si mel ni Abdou Mbow dañuy gis taxawaay bi mu ci am wane sa parfaite maîtrise des règlements et de l'Assemblée nationale des lois qui régissent l'hémicycle daf ci wane taxawaay bu am solo ku ci mel ni maître Aïssata Tall Sall saa yu jëlee kàddu wala Thierno Alassane Sall da ngay gis ni ñoom li ñuy wax maîtriser nañ ko te xam nañu ko maintenant Ousmane Sonko nu mu leen di tontoo ak nu mu leen di écraser wane ni ñun loolu naqari nañu aussi ça c'est de leur droit ñu wane ko parce que le premier ministre n'a pas besoin d'être arrogant ou bien mu leen di xas ci lu nga xam ne dañ ko laaj yow yaa yor li nga xam ne moom mooy. loolu laa doon wax léegi nii quoi man d'accorduma ak Malick Thiandoum c'est vrai que suma grand frère la ñoo bokk cosaanoo ngaay grand la bu ñu sopp bu ñu am respect ci moom waaye nag ci place publique bi. lu fi nit di wax rek am nañ droit pour joxe ci suñu xalaat pour man comme ni ma waxoon léegi l'Assemblée nationale c'est le lieu par excellence bu nga xamante ni joxante ay coups def ci am bu dee une question technique réponse technique la mais bu fekkee ni que crochet la buñ la dóor mu nekk benn coup politique réponse politique rek la mën a doon kii ñëw di taxaw nga bëgg ko am loo koy wax ci lu jëm ci wàllu na muy yore te yow lañ la dénkoon la nga ko yore démb yaa ngi ci am ak yoon mu taxaw wax la ko ma xam ko ñëpp xam ko rapport yi génne ko pour man loolu du jugement de valeur mon grand loolu du jugement de valeur franchement
laayu gouvernement bi tey jii lépp luñ la war a laaj dañ la ko war a laaj buñ la ko laajee aussi tontu li jarul ngay xas nit ki wala nga koy tuutal wala nga koy joxoñ baaraamu tuuma wala di ko toroxal ci biir nit ñi on n'a pas besoin de ça. Assemblée nationale débat d'idées la buñ la laajee da ngay tontu ci liñ la laaj mais teg ay argument yu nga xamante ni moom ngay teg ci table ji moom moo ëpp solo que ngay xas nit ki wala di ko tuutal parce que def na ko fi l'honorable député Abdou Karim Sall yooyu soxla wuñu ko nit doo ko jël di ko toroxal di ko tuutal parce que daf la laaj il a le droit de te poser des questions yow aussi da ngay jël hauteur am grandeur xam ni tu n'es plus opposant da ngay taxaw nga tontu ko avec des arguments clairs nets et précis je pense que loolu moom moo gën. sëñ Cheikh ndax yaakaar nga ni boycott bi dina safee jamono ji ko opposition bi defee rawatina motif yi ñu soulever. Non, je pense que c'est une stratégie là. C'est ñoom ñëpp ñi fa nekk la plupart ci ñoom ce sont des parlementaires aguerris li ñuy def xam nañ ko c'est une stratégie là mais bon est-ce que c'est pertinent ou pas je ne pense pas même si peut-être que motif yi ñu wax entre autres moom li président Assemblée nationale yi def loolu bon seen biir la quoi. Mais par contre. Attaque yi nga xam ne day am Assemblée nationale des fois même moi je trouve que day nëbb quintessence su débat yi ak idées yu am solo yi nga xamee ni day génn parce que à chaque fois genre daje yi su amee Assemblée nationale qu'est-ce que tu vois dans la presse lu ci ëpp ay attaques dañuy titré premier ministre wax na diw lii wala benn député wax na li premier ministre. bàyyi question essentielle. Je pense que le Sénégal n'a pas besoin de ça. fekkee loolu mën na tax ñu pacifier le débat à l'Assemblée nationale pourquoi pas mais je doute que dina régler mbir mi mais daal li leer ba leer mooy balaa teer moom faw moom parce que le débat actuellement il est vraiment pollué des fois dafay wàcc ba ci suuf te wax dëgg fa yàlla ay kilifa ñoo fa nekk soxla nañ Assemblée nationale bu gën a responsable boo xamee ni débat yi day gën a kawe idées yi day gën a génn je pense que loolu lañ leen fale loolu la askan wi soxla mais yóbbuwuñ leen fa pour ñu fay nekk di fa xuloo di à préciser vraiment man je ne sens pas objectivité ci seen jàngat yooyu ñuy wax quoi pour man rupture bi nga xamante ni moo am ci assemblée bu bees bi li fi am te daaw fi am ñëpp gis nañ ko mais bu dul Sénégal assemblée yi nekk ci àdduna bi yëpp dafay agité te aussi textes yi ni ñu ko bindee bu fekkee dañuy wax nañ changé wa textes yi mais textes yi ni ñu ko bindee depuis ñu amee suñu indépendance ak léegi dafay favoriser ñi am majorité faveur boobu ñu am pour man li ñu wax mooy est-ce que respecté nañ règlement intérieur et jusque là mën nañu wax ni que ñoom nag ñi ngi sos di wax loo xamante ni tegul fenn mais amu ci benn manque de respect par rapport ak règlement intérieur bi la loi de la majorité ak li nga xamante ni nii moom mooy ni assemblée bi di doxee jàpp naa ni que rien à dire quoi à mon avis comprendre nga li nga xamante ni aussi mooy jeu démocratique bi ñi ngi koy respecté ñi néew doole ñoom ñoo amoon doole démb te ñi am doole tey ba ñu néewee doole démb am ñi ngi ko doon def ak élégance ñi ngi doon pare pour di déglu ay saaga ñi ngi doon pare pour di déglu dul yoon donte ñi ngi doon wax naan xëy na peut-être législature yooyu baaxul woon ni ñu ko doon xam nga mais ni ko Ousmane Sonko doon subiré man waa TFM dégguma leen woon ci ngeen taxaw ci ñaawlu lu ñu mel ñii taxaw di wax nii ñëpp ku ci fekkoon ni que ba ñoom di ñi nekk ci pouvoir bi tey di waa Pastef ba ñu nekkee minorité doon dund lu metti loolu bu fekkoon ni que ñoom ñi doon plaider pour loolu wala ñi doon taxaw di ko wax tey bu ñu ko waxee naa ko mën nangu mais loolu ba muy am démb leneen lañ doon wax mais gisuma ñu taxaw di wax loolu te pourtant loolu mooy dundal démocratie wu réew hémicycle bi ku yooyu ñuy dóorante xëccoo yi di am xam nga tegante dënn yeeg yooyu xët-xët yi yooyu mënu cee ñàkk mais nag techniquement la nga xamante ne moo fay génn ak respect bi nga xamante ni moom mooy am ci côté timing bi respect ci règlement intérieur bi depuis boobaak léegi benn at lañ fi defagul mais ñoom position bi ñu taxaw di wax ni que noonu la ñàkk rupture amee par rapport ak changement ci côté assemblée bi man gisuma loolu xaw ma nag internet yi gis nañ loolu wala déet waaw seen position boobu noonu vraiment
laaj nañu xoolaat ko. santé je pense que loolu Sénégal du ci gagner dara. On a besoin vraiment d'autre chose mais pas que des scènes de violence verbale à l'Assemblée nationale. parce que la plupart du temps loolu lay demee bi fa Malick mi ngi koy wax premier ministre bi mu fay géej. Je pense que c'était ça loolu la ñu gën a retenir ay attaques personnelles yi nga xamee ni moom moo doon am ci diggante nit ak nit alors qu'on n'a pas besoin de ça soo gisee benn nit boo xamee ni dafa am ay da nga jàpp ni kii dafa luubal wala dafa am ay jafe-jafe wala na yoon def liggéeyam après le reste ñu xam li fekkee yoon su ko wóoloo li mu def fekkee moom moo ko def yoon def liggéeyam mais yenn humiliation yi je pense que jaru ko ay nit lañu ay pères de famille lañ te souvent dañuy dem di daje ci yeneen circonstances parce que même démb violence verbale yi ñuy wax ni démb dégg na Abdou Mbow moi je l'ai écouté hier parlant du président de l'Assemblée nationale mais c'était très violent aussi de sa part te pourtant bërki démb rek Abdou Mbow bi waajuram bu góor génnee àdduna ay kàddu yu rafet la jëloon yëkkati ko teg ko ci deru président Assemblée nationale woo ko jaale ko je pense que loolu moom moo ñuy jëmale kanam mais pas yenn débat yi nga xamee ni wax dëgg fa yàlla amut njëriñ c'est violent fekkee ni boycott bi mën na andi ñu rectifier loolu pourquoi pas Cheikh Diop Nata je pense que li nga xam ne donc ñoom mooy boycott bi nga xam ne def nañu ko ñoom ñooy grand perdant yi parce que lu bëri ci réew mi ñoom la gën a yitteel daanaka ndax ñoom ñoo ne gouvernement bi nga xam ne moom moo fi nekk dañoo tële donc y a pas mal de questions yoo xamante nii donc war nañ ko war a mën a poser ilmaani jëwriñ di Ousmane Sonko moom mu indi ci ay leeral avec le maximum d'exactitude bu fekkee dañ ne lu bëri ci lu war a doxul wala lu bëri ci loo xamante ni mi ngi ci réew mi doon ay questions bëri ay lënt je pense que à chaque fois Ousmane Sonko di dem fa nga xam ne moom moo di ci Assemblée nationale loolu pour man prox ndool la woo xamante ni war nañ fa war a mën a dem waxtaanee lu bëri ci loo xamante ni donc yitteel ne askanu Sénégal rawatina ci wàllu politique wala boog lenn ci loo xamante ni ñeel na ay promesse de campagne yoo xamante ni nag ñu ngi ko doon amal laataa ñu yor li nga xam ne ñoom ñoo di nguur gi et je magnifie li nga xam ne peut-être moom mooy courage bi nga xam ne Ousmane Sonko am na ko donte bi mu toogee ak léegi ñu ngi gis question d'actualité yi nga xam ne ñu ngi koy faral di gis foofee ci Assemblée nationale laataa moom muy doon élimaani jëriñ am na ñenn ci ñoo xamante ni jotoon nañ fi doon élimaani jëriñ au temps de Boun Dionne ñu doon wax ay questions préparées questions yoo xamante ni peut-être une heure de temps avant ñuy commencer li nga xam ne moom moo di séance bi lañ ko doon amal mais man je pense que gouvernement bi nga xam ne moom moo fi nekk loolu ça sera pas le cas parce que ñi nga xam ne peut-être ñoom la ñu bokkal pencum ndayu réew ma amaana peut-être mën naa waral lu ni mel donc le fait que muy dem foofee ci Assemblée nationale tout le temps donte dañu ko daal di tënk ci li nga xam ne moom moo di institution bi constitution bi plutôt donc c'est à magnifier ndax gis nañu fi ki nga xam ne peut-être moom moo di Aminata Touré mi bokk actuellement ci ñoom jamono yi mu nekkee Elimani jëriñ amaana peut-être daaw ñu ko gis foofu noonu ba ci ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba bi mujjee doon Elimani jëriñ ci Macky Sall peut-être ni mu koy defee nii peut-être gisee wuñu ko woon noonu je pense que lépp lu mu ci mën a doon pencum ndayu réew mi la ñu wax saa su ne peut-être bu li teel askan wi amee wala ay questions yu ñu ko war a poser war nañu war a mën a dem je vois pas l'intérêt à ce que ñuy boycotter lu ni mel. soxna Naata.